non neexul ba neexul mais rap Galsen ils sont en avance ci rap US ah non je te jure parce que tey si xoolal si posons que léegi xoolal Eminem day génn benn album quoi tuddee ko The Death of Slim Shady te loolu BMJ moo ko fi jëkk a def The Death of Marwan tu vois mais parce que africain quoi fi la ne amul hype boobu noonu quoi les gars yi ñaan mooy loolu bu ko Eminem jëkkoon rek ñoo da koy toppandoo mais The Death of Marwan moo jiitu The Death of Slim Shady bi waaye ñëw beneen bi back to back bi Ngaaka doon def ak Akhlou Brick mais tey jii moo nekk États-Unis de waaw back to back bu saf Kendrick Lamar ak Drake li ñu génn mën na EP tu vois donc bon sama gars yi dañoo dëkk bu ndaw lañ quoi mais vraiment suñu hip-hop yi am nañu imagination quoi mais c'est dommage que amuñu moyen quoi ñàkk moyen moo tax tey seen album bi day mel ni liir bu ñuy sànni ni ko fay sànni rek ndaw Omzo Dollar da woon nga clip lëndëm nit a lëndëm yàgg maye gisee loolu clip bu nice lay doon yi naam seen Dip Doundou Guiss war nañu may benn clip tu vois moo xam Sunshine lay doon wala wàcc naa pare wàccoog yéen yi naam seen mën na clipaat quoi mais gars yi ñu dañuy génnaat bu mu rek bàyyi ko noonu Hakil album bu nice la génnoon tu vois ay junni fii ay dimanche mais bon bàyyi nag fi moom it jur na ko sànni bàyyi fii tu vois Dizzy Ha doon na yëngal mais duñ def date suñu rappeurs yi duñ def tournée comme ay tournée nii wër nii noonu duñ ko def amal xamal demul moyen xamul mu demee noonu quoi duñu génne assez de vidéo tu vois bu ñu génnee bu ñu defee Vibe Radio bu ñu defee Vibe Radio Babacar Ndour jël leen wala kii rek après ñoom fa la yam quoi sama gars yi dañu jël initiative ku mel ni Dip mën a def tournée nationale tey maa ngi Diourbel suba maa ngi fii kaana yi ko mu ñu def ñu toppandoo quoi xëy na moyens les moyens ne suivent pas yàlla nañu yàlla may xaalis waaw Super Honest Star ba Gaston waxoon gëm naa ni ba léegi moo valable quoi Super Honest Star boobu c'est toujours d'actualité gars yi ay Super Honest Star la ñuy nuróol de mais yàlla baax na ñoo di bu joxul digg waaw nañ topp Ngaaka Blindé rek moom mi ngi créé game moom Ngaaka moom day créé nu mu dundee moom moo xam day saaga Akhlou Brick toog mu jógee màggal mu saagaat leen mais ñuy ñëw ay fable mais ça y faites vivre votre art yëngal leen game boy ñeen bëri waaye daf ñu mbëri def